barab bi nga xam ne moom sëñ bi fa la daan jóge ci fi ko tubaab bi tey dem di fa julli barab boobee mooy fi ñu njëkk a tabax juma ci suufu Gabon ñu naan ko mosquée centrale maanaam ay sénégalais yoo xam ne am nañ ñoo xam ne fekk nañ dikkuk sëñ ba foofu xamoon ni foofa la doon julli ñoom bi tubaab yi waree libéré Gabon man war koo may indépendance bi leen tubaab yi ne nag yéen parce que ñoom it kenn ku ne xam na ni ñiñ daan affecté Gorée lañ daan jóge wala Saint-Louis wala Rufisque wala Dakar waaye ñoom daawuñu jël ñi ñuy wooyee ay indigènes di leen affecté ñi ñu daan affecté ñëpp ñun dañ daan am nationalité français yi nag am nañ ñoo xam ne après choisir nañ dem France ñenn ñi toog am nañu njaboot Gabon toog nañ fa léegi nag am ci ñoo xam ne nag bi leen tubaab bi ñaanee nag ni lan ngeen soxla ngir ñu may leen ko dañoo taamu nag barab bi nga xam fa la sëñ Tuubaa doon jullee nga defoon ko seenub jataayukaay di fa jullee di fa toog ba ginnaaw bi nga xam ne tabax nañ ko ci ay yoon ba ci jamono ji benn naaru libaane tabax ko mosquée boo xam ne daal bu muxtaare bu yéeme la muy mosquée bi njëkk a am ci réewum Gabon ci Libreville. beneen ba ca des it mooy barab bi sëñ Tuubaa nekkoon tey jii seen premier président ñu koy wax Léon Mba nga xam ne 1900 bi fa sëñ bi juddoo moom la ganee àddina moom président boobu bi mu nelawee en 1967 it moom fa sëñ ba nekkoon rek moom foofu lañ ko suul tey jii mooy mémorial Léon Mba su ko defee mooy doon tamit seen ancien place d'indépendance